respect maa ngi lay bëggee di la shut up yow mi di safa canal bi di famille de ak sa bro le Sénégambian boys Mr Thiam ngeen saa su ne nee naa la produit mbalax bu génn rek kocc ko ci sa canal famille 221 TV ndax maa la ciy jox ay chronique yoo dul dégg fenn mbalax mi man moom laa gëm ndax mooy suñu culture mooy suñu cosaan mooy suñu aada comme lépp loo xamante ni daf koy dooleel daf koy jëmale kanam rek gars yi nañ ci jàpp ndax mooy suñu sàkk Pape Diouf au devant de la scène gis ngeen décembre bien comme ni mu ko waxee démb ak singalu Viviane bi mu génnee mbalax bi gis nañu artistes yi yëngatu nañu bu baax quoi Wally Seck Sidi Diop Viviane Bass Thioung ak yéen ak ñeneen gis nañu génne nañu ay produits jox nañu gars yi wax dëgg yàlla cadeau du Noël cadeau de fin d'année yu neex a neex mais tey on va plutôt s'intéresser sur Pape Diouf ak Goor day dëgër en attendant gars yi demain incha allah rabbi koc ba sa canal famille 221 TV gars yi ma jox la chronique bu amul fenn ci li nga xamante ni Bass Thioung moom la ñu indil gars yi bu dee abonné goo nag gaawul abonné ça te coûte rien du tout nga abonné suñu chaîne jàppale la ça te coûte rien du tout nga may pouce bleu bi ay waay ça te coûte rien du tout nga may jox say commentaire daf may motiver doom day Pape Diouf ñëw ak Goor day dëgër mu nekk un sujet vraiment important ba pare intéressant nee naa la musique bi lu muy neex bu amul thème rek duñ ci mën a chronique parce que musique comme ni ñuy faral di wax bu diglewul yeetewul rek des naa doon musique bi nga xamante ne mooy bi gën moo tax may invité artistes yi toujours à ce que ñu jox li nga xamante ni mooy les thèmes et les thèmes d'actualité Pape yow nga de lan ci góor non no comment laay wax gars yi no comment naa bàyyi rek mu jàll damay bàyyi mu jàll ndax jënd ko dégg Goor day dëgër li ci Pape Diouf wax je pense bien que jarul décortiquer mais gars yi ñuy reetaan tuuti rek ak dañuy reetaan tuuti rek ak tata wala yaay wala mag Ngoné yow loo wax mi ngi noonu la famille mooy li may faral di waxee tant que ñu ngi joindre li nga xamante ni mooy l'utile à l'agréable ça devient intéressant woy bi dafay neex rythme bi dafay neex parfois nga déglu son bi di reetaan ndeysaan mu lay yóbbu ay si yeneen dimension si yeneen level mais ngay bàyyi nopp li nga xamante ne mooy message bi c'est vraiment intéressant góor day dëgër mais dafa benn passage bu am solo boo xamante ni Pape Diouf da koo wax xaw ma ndax bàyyi ngeen ci xel wala bàyyi wala ci xel te dafa nekk loo xamante ni jamono ñu toll ñu ngi koy dund ci même réew ñu ngi koy dund ci li nga xamante ni mooy la société sénégalaise mu nekk loo xamante ni sax amaana bon daan duñu ko woon di baaxoo di ko ci gis mais léegi dafa fës loolu mooy lan gis nga wëy bu déglawul yeetawul rek wëy boobu des naa doon wëy nit ki lay dàq jotuloo rek dalay sànni xeer loolu dafa fës léegi Sénégal bu njëkk ni day def ñaawteef sax di ko nëbb mais léegi bu ñuy def ñaawteef dañ koy fësal léegi Sénégal da ngay gis nit bañ ko te xamoo lu tax mu bañ yow da ngay gis nit rek bëgg ko yéen a mbon te xamoo te yow en personne xamoo lan nga def nit ki la bëgg a yàq mënu la jot day xool ci ki la gën a jege mu jaarale fa yàqale la boo xoolee les événements yi nga xamante ni dafa récent avec l'affaire de Kilifeu ak Ousmane président Ousmane Sonko ak yeneen yoo xamante ni feesul mais nit ñu ngi koy dund boo xoolee c'est du pareil au même kon tey Pape dëgg la nee na góor day dëgër et il a parfaitement raison fi nga xamante ni fa la toll ci musique am Pape à chaque fois mu ñuy alerter mu ñuy jox ay messages yoo xamante ni dafay nekk ay messages yu sensibiliser mais yu conscientiser comme ni mu tuddee son groupe depuis la lueur des temps génération consciente kon Pape c'est normal à chaque fois bu génne mu ñu indil ay thèmes yoo xamante ni ça va au-delà de nous conscientiser góor day dëgg parce que léegi boo xoolee on vit dans une société boo xamante ni dans un monde boo xamante ni kenn xàmmeetul góor kenn xàmmeetul jigéen ngeen baal ma si kàddu gi kenn xàmmeetul kuy caapataat kenn xàmmeetul kan mooy góor yàlla dëgg la parfois sax nga gis ay gentlemen yoo xamante ni ndeysaan bu ñu solo ba rombal da ngay foog ne ñuy duñu sax ay góor ay jigéen sax nga leen di gën a jege ngeen jégal ma que góor mu nekk ay valeurs yoo xamante ni commencé nañ ko perdre ci au niveau de la société sénégalaise te pourtant
Sénégal góor da daan romb rek nga xam ne gentleman moo la romb jigéen romb rek nga xam ni jigéen na la romb góor day saf góor jigéen saf jigéen comme ni nga koy faral di waxee mais doon góor yàlla bëgg a def sa bopp caapataat wala doon góor yàlla am benn melokaan wala benn colin boo xamante ni sa waay ku la gis tey da lay foog ni 2 plus nga wala da ngay reeba tas góor na doon góor comme ni ko Pape Diouf waxee na doon gentleman comme ni ko Pape waxee bañ a xot-xotal bañ a ragal bañ a ba dara bañ a fees say ba dara bañ laa tiital dara bañ laa tiital ndax bu ñu ne góor rek wax jàmbaar kon Pape je pense bien que il est venu avec un thème vraiment intéressant mais il est venu avec un thème pour gën a conscientiser li nga xamante ni mooy cette jeunesse sénégalaise et africaine en général parce que mi ngi koy wax ci son bi woy bi xale ya ko moom parce que c'est cette nouvelle génération qu'on voit ñu indil ñu ay tendance ñu indil ñu ay mode ñu indil ñu ay yoo xamante ni da ngay ree ba tas alors que du comportement wu góor du góor warul sax jege yooyu melokaan ba koy sax bañ koy ba muy dox sax ñu koy jaawale ki yenn et ça vient au moment où gis ngeen barke démb rek ñu ngi dugal benn proposition de loi au niveau de l'Assemblée nationale pour que li nga xamante ni mooy góor jigéen ñu criminaliser ko loolu yëpp ci xeex bi la Pape Diouf kon tey bu indiwee single bu mel ni di gën a conscientiser gars yi man je me dis tout simplement dafay gën a jàpp ci combat bi en tout cas guys bravo à Pape Diouf bravo à la génération consciente gars yi ñu ngi xaar ndax ba léegi décembre bi des na ko yeneen artistes yi nañu yëngatu parce que musique sénégalaise ñun moom la ñu ndamoo yeneen suñu artistes yeneen suñu suppandaanaan ñun noonu la ñu ndamoo la famille comme d'hab bul fàtte gars yi abonnement bi am na solo mais nag faut prendre acte mon frère sinon je vais prendre bâton pour toi